Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. waaw kay gars yi mu ngi noonu lu bees tàq mooy Reug Reug dàq koor tey bi ma leen di may sama papa maanaam moom da daan def bu julee fajar rek day dem doxantu ji sama papa doxantu ji di dem ba tax noonu di benn côté rek am lu mu gis benn rang bu gudd boo xam ni jéggi na dayo toll na fii ba fii yaa ngi dégg sama papa jaxle ndaxte loolu musu kaa gis sama papa ni xaaral bàyyi ma dem laajte rek garaawul sama papaay dox tenkam ba àgg ci rang bi taxaw laajte am xale bu mu laaj ni ko waa booy fii rang bu métti bii nii lan la fii dañ fiy joxe xaalis wala fii lan moo fi xew lan la damaa bëgg xam qu'est-ce qui se passe lu xew booy bi ni ko fii courant la ñuy fay paa bi ni ko dégguma la de loo wax mu ne ko papa dama ne fii courant la ñuy fay sa papa ni ko booy li nga wax nii yomb na de fii courant la ñu fay la mu ni ko waaw fii courant la ñuy fay mu ni ko baax na sa papa moo dox quelque part jël téléphone am oote non sa papa ngay oote allo ma ni ko naam mun ma kooxal la man nga papa man la saw mun ma foo nekk man nga jug naa papa maa ngi nii damaa julli nii ba toog nii sam papa ni ma yeewal ma xale yi ni ko yee papa la moo xew mun ma bu toppatoo yow yeewal ma xale yi rek yaa ngi dégg ma dugg yeete mun ma ala Fatou man nga papa mu ngi nii ala Nday man nga mu ngi nii papa ala Modou papa Modou mu ngi nii papa ana Arona ma ne ko Arona mu ngi nii ana Zo mu ngi nii papa mu ngi nii ñëpp mu ngi nii mu ngi nii sam papa leen dajale ñun ba ñu jógee suñu kër di ñëw mën nañ Njaga Njaay ñu ñëw ñëpp samay doom papa lañ yaa ngi dégg oto bay dem di jagat ba ñëw fi nga xam ne carrément foofu la rang bi nekk yaa ngi dégg sam papa ñëw ñu taxawee leen nii ñun ban wàccee mën nañ Njaga Njaay ñun maanaam mën nañ Njaga Njaay ñu ñëw taxaw sam papa ba mu ñëwee ñu leen taxawee leen nee ñu topp rang bi ñooy topp rang bi ba suñu bos jot ñëw taxaw ba demee ba ay côté 1h gars yi arrêté sam papa ne leen non pour lan man ma taxaw fi 8h ba 1h ngeen bëgg arrêté nii comme ça pour lan sam papa ni leen carrément ñi ñëpp rang bi lañ topp de ba agsi fii waaye ñi nga garaaw lan nga bëggoon papa mu ni ko li nga bëggoon nga may laaj man maa ñëw fii léegi xanaa du lii nii courant rek la ñuy fay waaye ni ko papa da ngaa déggul wax ji de mu ni ko lan lañ fi def waaye ni ko fii courant lañ fi fay mu ni ko waaw courant rek ñu fay la moom moo tax ma oo sama doom yëpp ñi dañoo rang ba agsi de yaa ngi dégg waaye ni nga papa déggoo ndekete dem ni fii courant lañ fiy fay sama papa moom xamul woon loolu kon gars yi mu ngi noonu loolu laa leen indi loon tey ci Reug Reug dàqu koor. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique.
Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Kermassar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.